bay laa nuyu naa la. maa ngi lay siyaar. ñu ngi dolli ziar. waaw di bëggee sama xarit bi. waa Cheikh Oro yëpp di nuyu sama père Ndiaga Oro ñoom Nongo waaw ñoom 50 sama doomu ndey di nuyu sama waykat bu mag bi muy Wally Seck waaw. loo ñuy wax ci Wally. non li ma la mën a wax ci Wally tey jii bu ñu ko doon wax fii sax duñu fi jóg li ma ko xamal ak li ma ko xam ak jëf yi mu fiy def dama lay wax benn affaire tuuti rek. si olof Njaay nee na kuy def lu baax di ko nëbb boo feeñee rek doo rus bu la yàlla fay rek nga am ndam yàlla Wally yàllaa ko fay ndax ay xeetam jëfam yu baax yu muy def waxewuma ay wax nii parce que moom day def te nit du ko yëg barki Demba Ndiaye Jules Balde chaque jour du ma ko taay di wax kër la yëkkati kër maanaam terrain bu mag si Almadi 2 yëkkati Jules Balde bi gaañ mu doon suñu raq yàlla na ko yàlla yërëm Wally ñëw yëkkati terrain jox leen te ci benn jour la ko yéegee def ko ci benn jour beneen bi man maa dox muy jibi ama menn tëdd na juróomi at mu teg suñu loxo 1,5 million ñu faj booy boobu barki Demba Ndiaye yaa ngi dégg 15 millions. gi nga naa la xamal lenn si àdduna nit buy julli chaque jour mënul garanti boppam day dem àjjana wala di dem safara dama bëgg nit ñi nañu bàyyi soxor bi nit mënul def lu baax nga ñëw naan gisal la wala leneen nit ñi nañu war a dépasser loolu kii nañ ko ñaanal ndax li muy def jëf ji muy def ñun xam nañ ci dara tey ji boo xoolee boo këppee yenn kër yi bari am na ay malade ñoo xam ne wallaay ati mënuñu seen bopp dara am na ñu bari ñoo xam ne tey ji yore seen alal mënu ñoo fajal ñenn dara ci nga alal boo ko yoree loo ko yor boo tëddee fàtte ko boo dee ñàkk ko Wally fa la toll di dimbali jaam yi man loolu tax ma bëgg ko waaw. loolu tax nga bëgg ko mais Mbaye la 6000 problèmes. waaye 6000 li defe yow 6000 kooku noonu kooku xamul fi muy taxaw kooku noonu. non 6000 yabuñu sax 6000 buy wax nii ak nangam sax 6000 fekkente nañu xamante nañ ma ak moom. jour ba ñuy ñëw naan ay Wally ak xawma médecin après la mort la wala leneen yow moom nga xam ni boo waxee muy xàññi nekk ci xawma usine Adja boobu ak yooyu dem naa ba seen usine. waaw usine Adja lay liggéey. Adja yooyu noonu lay def mooy fi ñu defaree climat ci Adja yooyu noonu. foofu lay nekk barki Seydina Mouhamed dem naa ba foofu 6000 woo naa ko wallaay si YouTube xaw ma ni nga ko waxee TikTok am. ma jox ko suma numéro man ko ngir yàlla woowaat ma téléphone yow rek laa gën a soxla sama àdduna. loolu may jàmm non dama bëgg mu régler te régler moom bu muy wax na bàyyi ñenn ñi muy wax moom moom xamante nañu nee naa ko bis boo ma fekkee seeraas ma dama bëggul saaga sax bëgguma wax lu ñaaw tamit samay père ñoo fi nekk mais moom xamante nañu na régler yam xam ne fii nii Faramareen fii ukkin mënu ko ci moom. mais est-ce que du moom artiste am lay défendre. kan mooy artiste am. moom Sidi Diop lay géeral ci TikTok bi mooy 6000 problème. waaw Sidi Diop laaj naa la ko. waaye Sidi Diop yow yaa ngi wax ñun ñu nekk ci kaw appuyage di dem nga ñuy wax ñuy wàcc suuf pont. waaw mais Baylo mi doyul waar. non mais dëgg laa la ñun dañoo ñoqali bu yàgg barki Seydina Mouhamed ñun fiw lañ def. nekkuñu di nekk ci ay feeraay di toog di xaar. kooku moom dafa tardé tey jii suba nga ñëw muy 6000 suba nga dégg ko ci Wally ginnaaw suba nga dégg xam nga kooku seytaane la sax mooy li ma wax seytaane la man maa ko wax Bayla te xam na mu bu baax. xoolal caméra bi. 6000 seytaane nga dama bëgg nga régler yow ki ngay tontu noonu man doo ma ko tontu sinon rek ma ñëwaat Fass Mbao dëkkoo jàmm gën. merci beaucoup. waaw.